les Sénégalais ak membre gouvernement bi yëpp di nuyu nit ñi xam ne ñoo fi nekk. waaye mu ni balay dem ca saret yooyu il faut que mu ñëw góor gi buuna léppam Cheikh Seydi El Hadji Malick la ak Sidi Boubacar doomam Mansour kii Seydi Babacar Abdoul Aziz Mam Fama Oumou yaay Sefietou rek kër Cheikh Seydi El Hadji Malick rek moo tax kii nag moo fi représenté Seydi Mouhamadou Mansour ak famille Cheikh Seydi El Hadji Malick yëpp ñu jox Maodo si taw Al Hadji Abdoul Aziz. wasalaatu wasalaamu ala ashraf al-mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Monsieur le Président ñu ngi lay wax asalaamualeykum ak mboolem mbokk yu baax yi fi teew di góor di jigéen di ànd ak yéen di bége dogal bi bi yàlla dawalati suñu kaw muy demu Mouhamadou Mansour Ndiaye di tëdd di tofal suñu kaddu ci kaddu ki jëkk a wax sànq di Cheikh ba ci sa taxawaay ci suñu mag bi di suñu soppe Mouhamadou Mansour président yal na yàlla dolli laa fay ci mànga suñu ngëneelam yëg-yëg yi nga am di ko àndeek tabarakallah ñi nga jaboote tey noonu la ñuy nuyoo mboole membre gouvernement bi ak assemblée ñaari assemblée yi tabarakallah ñu ngi nuyu Mouhamadoul Mokhtar Mbow doonoon te tey la ko gën a nekk kenn ci wëllëre ak ci fekk Alxaaji Abdoul Aziz ñu ngi nuyu famille Albouri yëpp te ñun ca la ñu bokk di famille Sidi Albouri di famille Bouna Albouri di leen jaal suñu mbokk ñu fi bàyyi ko suñu bëgg-bëgg tey ñun ñëpp lenn la moo di sàkku njéggal ak yërmande jëme ci suñu mbokk mi ni ñu koy sàkkule suñu bopp ñun ñi fi desandi kàddu gi ñu yëkkati nag ñu ngi ko yëkkati ci turu suñu kilifa suñu mag Seydi Mouhamadou Mansour xalif général de Tijane waaye itam noonu la ñu mën a waxi kaddu Mouhamadou Lamine Bara ba nga xam ne tey moo nekk xalif général de Mouride ca Touba ndax maam Albouri ñaari doom yi la am ak ñeneen njaboot waaye Sidi Albouri ma nga jaayante woon ak Cheikhul Khadim muy léppam ak njabootam Bouna Albouri mi nga jaayante woon ci wàllu tariqa ak Cheikh Al Hadji Malick ak njabootam muy léppam tabarakallah kon boog yàlla mi nga xam ne moo am njéggal moo am yërmande yàlla na yàlla sëmbartal njéggalam ak yërmandeem ci tëdd tey kenn amu ko nekkul ci loxo sëriñ nekkul ci loxo wali nekkul ci loxo yonent ci loxo yàlla la nekk kon boog njéggal googu la ñuy ñaan dafa am ku génn àdduna ñu denc ko rasulullah bokk ci muy Ousmane ibnu Mat'un ñuy ndokkale naan hani andahu fil janna ah ajjana di ajjana la jëmi yàlla na Jibril wàccal qul ma kuntu bid'an min ar-rusul wa ma adri ma yuf'alu bi wala bi demal corrigé kàddu googu jib ci kaw suuf yow Mouhamad neel nit ñi yow sax xamakuloo foo jëm waxuma la keneen kon boog bu mu jibati salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh rasulullah ak si jëf li nga jëf ci kii tëdd am na yu xam ne as góor du ko nettali waaye daal yow maître Abdoulaye Wade président de la république de tous les Sénégalais sa jëf ci kii ay bonkam yëg nañu ko kër Albouri yëg nañu ko kër Sidi yëg nañu ko kër Bouna yëg nañu ko kër Cheikh Seydi El Hadji Malick yëg nañu ko képp ku xam ni da ngay xar wala ngay soppe yëg nañu ko kon nag Wade tey nga ñëw ànd ak sa premier ministre Cheikh Hadjibou Soumaré ak sa président. Je vais d'abord dire quelques mots en français parce que celui qui repose ici est un grand Sénégalais qui a été un modèle de droiture, un modèle de travailleur, de dévouement pour ses parents et pour son pays. Il a eu à remplir des fonctions officielles et je voudrais dire en ce qui me concerne, vous expliquer pourquoi je me suis occupé de lui, que cela remonte à nos pères, peut-être à nos grands-pères. Et Mansour Bouna s'est toujours comporté à mon égard comme un petit frère. Même quand j'étais dans l'opposition, bien qu'il soit le cousin de Abdou Diouf, nous avons toujours maintenu nos relations. Bien entendu, je suis devenu président de la République, nous les avons maintenus, mais ça n'a pas commencé comme ça. Nous avons toujours eu d'excellentes relations, de respect.
Et peut-être que je ne connais pas toute la famille. Le seul avec qui j'ai eu des relations de même nature avec mon sort, c'est Céline. Nous avons toujours eu ces relations. Et pendant que j'étais président, il m'arrivait même de lui confier des missions. C'est dire le genre de relation qui existait entre nous.